Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Baye Serigne bi ñoo ngi lay neuy ci touru fédération bi ak touru daayira gannom ndax ñom ñoo jitu fédération bi doga ñew dila ziaré dila jox sa waccu way yépp dila massa wu choono ndax xam nañu choono yi nga nekké réseaux sociaux yi ma ngi fi lépp ngi fi té ñoo ngi ci suivre gis nañ li nga na lépp ci diiné ji yéene ko def mu diis lool ñu ñoyanté lool mu metti lool ak équipe bi nga andal kon équipe bi ni lay ñaan la wër ñoon lañ leen ñaanal wër ñom tam yalla na yalla guddal fan may leen wër ba li ngeen sumba lepp ngeen man ko égalé daayira gannok mu ngi fi tew sen président xalé yu ndaw yi mo nek ni mo leen di encadrer ak ñeneen ni mag ñek ñepp ñe nga fi di la yott neyo alhaji modi moy chef de village man nam accès na fa sax domam di maire gannok de maire bi di jarbat di dom ci ñun mu fay ñew señ bi difa ñew duy gisante kon bu ñu aksi fi yit wax deggul yalla dañu egal sen neyo ak neyo imam ya allah di modi ko am taxaway mom tam ci daayira gannon bi mok domam at mu ne dañuy taxawal bus kuma xajul ci daayira gannon bi rek dug ci car bobu kon koku dafa rafet mom tam ñu feñal benen bi moy federation bi fédération bi ñoy lay gëreum di la sante di wax ni ñom bu ñu téwé fi tay sëñ ñaan jot japp na leen amu nañ choona yu metti ay tola tola yu metti waye gis na ni ñaani aksi na ba tay mo tax ñu convoi bi ñu and ak mom ba mu ñew bu cëngal ñu mujjé wañéku ñu dog am jafé jafé waye waye ci ñaan yoy bayyi wuñu ba ñu ex ci cene ak jam kon loolu ñoo ngi ci contane talibé yépp fédération bi yépp ñoo ngi ci contane di la ñaanal yalla fa nu guddaak wër di wax ni nak la nga leen sas yépp dégg nañ ko mu doon carte yi pour liggéey mam mortale bi bàyyi nañ ci xel
ñongi gor gor lu ñu man waye dafa fekk ni ñom daayira yoy ndar dafa soré ñamen rek mobilité na ñetti bus ak fukki auto ak juroom yu ndaw ngandok ñaari bus ak fukki auto ngay ñaari bus ak ñaar fukki auto non lañ ko top ba nga xamni ñun suñu auto yi ëpp na 78 auto bañ ko wañé ñom ñepp jubal ci pour ñew magal gudi bokk ak yow néna mi ngi lay sante néna mi ngi lay gërëm néna mobilisation bi nga xamné ndar mom la mobiliser néna baybaka yegg nako néna bayinako xel mom bay serigne bi néna mom nak néna pass passam ci tariqa bi pass passam ci kër gi pass passam ci talibi da reuy néna da reuy juroom ñaari khalifa jaar nañ bo la juroom néna juroom ñetti khalifa jaar nañ fi néna khalifa yoyu néna liñu warona liggéey mom mi la doon xaar ci diine ji talibe yi la yaa neena talibe yi lañ yaakar lu ca dolli neena lu ca dolliku ngeneelul yalla neena ngeneelul yalla la neena qabru mam gorgu mak neena joxnako entreprise neena laaj na ma 32 millions waye neena waye ñaar fukki millions neena ñaar fukki millions ak ñent mom xaaliss bopam la kon juroom benn millions neena kon juroom benn millions yi talibi yi ko def talibi yi ñoko def talibi yi nak neena talibi yi nak man duma wax mom serigne bi neena du wor duma log yi wax neena ay waxit du ko log waye xeb na senu djego waye nak xeb na senu djego ñetti jooni carte la divisé won ci talib neena ñetti jooni carte la divisé won ci talib yi li ci ñibisi neena carte yoy kat li ci ñibisi matagul juroom ñetti neena matagul juroom ñetti jooni ba far na fay xabru neena mom far sax mu fay xabru bi ba mat na keur gi neena keur gi joxnako entreprise joxnako ben entreprise dinako liggey neena dinako liggey xamna de neena xamna de loolu bari neena dal xamna ni dina xawa tak yoy indi dum ko neena nak andi lu goko devi bi federation bu ndar neena federation bu ndar bo dagge genn walu tariqa neena tay ji bo dagge genn walu tariqa bi federation bu ndar moko lok neena federation bu ndar mo lok lolou waye japp ci liggey bi dal waye nak japp ci liggey bi dal dib na lol neena dal gis na ni japp gi dib na lol dib na kat neena dib na kat dem ma gi ni bu keur gi agge neena mo ngi ni bu keur gi agge ma ngi beug dem jamma jay neena mom mi ngi beug dem ca jamma jay neena ci sayyidi khabru sidi bara neena su ci joge neena mi ngi dem ciowan neena ci khabru mam ibrapende buyo neena yeen talibi neena na ngeen topato ahdiye ji andil koko neena nak tañu wañu wax ji neena nañu topato hadiya andil ko neena bu ko defee mission mam ahmad ndak sek bi mu yor waye man lima xam waye serigne bi neena limu xam neena ci mayu yalla am neena suñu korosé suñuy loxo neena mom kat du ko tere liggey man yalla dama dimbali serigne bi neena yalla da ko dimbali benen cieur neena benen cieur neena bi mu data tokki sesu cheikhou tianaba bi neena yalla da ko dimbali bu baax neena barkab salatul fatiha neena barkab alquranul karim neena kat mom nañu japp ni ñun laaj bim ni laaj ñun lay dimbali neena mom jëmmam ji yalla nopi na ci neena kep fo xamni ab talib ci rew mi nga dekk neena sa pass pass sa taxaway sa yitte neena mom lolu umpu ko neena juroom ñett fukki at neena mi ngi koy bëgg am neena
neena mam gor gu mak tiat loko mo gëna dajal neena mom mo gëna dajal netu bayu xad kat ben talibi neena ben talibé yendul fen taxamul pass passam bo demé ci rew mi ci neena so demé ci rew mi ci keuru diiné yi fédération yi neena fédération yi keuru doomu soxna neena keuru doomu soxna yi ñoko yoré demal ñassène demal tiwawon demal layen demal touba neena talibé yi ñoo yoré ligéy bëpp seeni participation ci kër gi neena dal sëriñ bi naal neena xëb nako lool neena xeb nako kat li ñew niw na lool neena li ñew dal niw na neena xabru bi neena ñaar fukki million ak ñaar fanwer million ak ñent xaliss bi mu ci defal bopam ñaar fukki million la ak ñent kenn ëpp mo mbolo neena ta kenn ëpp ko mbolo wala mom xamuko deugal ñu seen neena serigne bi dal lim bëgg wax nañu deugaralat suñu pass pass neena suñu démé neena ngisse ya ngeen di dajale seeni haddiya neena ubbi len ko te indil matara te handil ko ay haddiya yoyu ma liggey neena te liggey li serigne bi dal neena kaddu yi rek la bëggona denkané yalla neena yalla yobul bekkor neena yobul bekkor ndar bayi salum talibi yep neena talibi yep liñu yek ñoko bokk di yek pass pass yow neena dal lim bëgg wax moy pass pass yi ño wuté neena dal mom serigne bi dal doxinu talibi dal xeb nako neena juma ji neena mom amna yene tabaxat ko neena ju ko sasit neena da ko fas yene tabaxat neena defar na bammelu gor gu mak neena ma nga jëm ci jamma njay neena ma nga jëm ciowan dama bëgg liggéey serigne bi neena mom dal bat bam waxon dama bëgg liggéey ci la sax sama seut yi neena seutam yi jël ma neena jël ko oufale ma ko neena yalna yex ñu oufale ko way juram wu tedd wa yalna yex serigne bi neena kep ko ko jappale mu sant la waye dal neena wax deug li joge ci talibi neena bari nañu lool neena te xeb nako man nak mom serigne bi neena li ngeen koy jox duma ko dépenser neena mom fasu ko yena dépenso man yalla dama dimbali serigne bi neena yalla dako dimbali moy rebb arab neena moy rebb arab rebb arab neena di rebb arab ba yalla tek arab ci sama loxo neena yalla tek ci loxom arab suma toge liggey ko neena dal arab bobu fu toge liggey ko neena yalla dal di ko yombalal legi dépense man sam sax mom am saxam fess na del tadulatul ras bakka yok len sen djego baye bakka serigne bi neena na ngeen gëna baralat sen djego neena nak mi ngi wax ni yalla na len yalla barkel neena talibe su gamuse neena dem ci janase ya neena ziyara magni neena jaar ci qabru ya neena for sab dakar ak sab dem neena tekke loxoy khalifa ba neena dem ci penci ma neena deglu ko mu wax neena sa gamu matna sak neena suñu joge ci penci mi serign bi neena mi ngi koy sedel mbolo mi yewi na ñep neena yalla na ngeen barkel ci barke mag neena nak ci barke mag ni neena yalla na len yalla dimbali ziar yi matna ñaan yi matna neena mom sant na ñep neena gërem na ñep bismillah nangu len ñaan loxoy neena talal da am benen daayira bu taxati amin ya ilahi waaw deug la amin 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 sen amin amin jajëfal leen ci teewlu bi fàttali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëcc ci suñuy programme.